أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عليه. يا همة الشيخ احضر لنا في أحسن المحضر والتفي بنا بنصرة تأتي لنا بسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوي جنايا قديم بالأصل عند ارتجاء جهلي بالنور العلم، يا واسع العلم ومحض فهمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بني مستر سيطانة tàmbali si tur yàlla sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal ngërmaane suñu sëriñ Cheikh Tidiane ak i xalifaam, rawatina si xalifaam bii nga xam ne moom la ñu jàng téeréem bi muy Cheikh Omar Fouti te muy juma. yàlla yàlla fayal ñu ko, yàlla ko gis suñu dënn tàllal fekk suñu làmmiñ ba li ñuy wax ngeen mën koo dégg. yàlla defal ñu tawfeex. waaw démb ñu ngi taxawoon di wax Ibnu Arafa ji mu waxoon ne koo xam ne da ngay topp ay yomb rek faasix lañ lay tuddee buñ delloo. loolu moom la cheikhul muttafaq ala ilmi wa salaahi Isuddin ibnu Salah loolu la defoon fatwa. mu ne saxaaba yi ba li dalee saxaaba yi ba masa bi feeñ, problème bu gaaroon dañ koy laaj boroom xam-xam bi yu wuute yi te kenn weddutoon loolu. kon nag ñëpp nit ki mën naa topp mucc ay du ko neex, waaye mën naa jël ci beneen masab ñu jëfe ko. ñu ñëw tey Cheikh Omar Fouti ne qultu ma ne wa haza maana qawli Cheikh Abi Muhammad, lii mooy maanaa waxi sëriñ bi ñuy wax Abi Muhammad radiyallahu anhu fi risalati ci risalaam. mu ne wa isa xtalafoo ndem wuute nañu fil furu'i ci bànqaas yi wala xawaadisi ak xew-xew yi, lam taxruj du génn an jamaatihim ci seen booloom intaha. ki nga xam ne dafay nga roy su fekkee dañoo wuute ci bànqaas yi ak xew-xew yi, yow nga nekk ci masab bi jëfandikoo waxi masab bale ci bànqaas yi wala ci xew-xew bi wala bale xew-xew, mu ne loolu du tax nga génn ci seen mbooloo bi. yaani lu mu ci jublu anal xuruuja naka génn an jameel masaabil mujtahidina ci mbooleem masab yi nga xam ne mooy ñu farlu ñi, wal man xa anu mooy liñ tere. maanaam liñ tere nit ki mooy nga génn ci masab yëpp nga ne man nekkuma ci benn masab anu ak benn masab, loolu lañ tere. waaye man nga nekk ci masab bi bàyyi fi jël sa bële jëfee ko te duñ la ay bi. waa mal xuruuj daal génn an masabin ci am masab, nga génn ci benn masab an masabi baadihim ci masa ngërëm kenn ci ñoom, wala baasa dagan na bii ci moom. man ngaa génn ci ngërëm kenn dem ci beneen ngër te du baax na. sawaaun mooy aji xemoole fi saalika ci loole masabu imaamihi ngërëm xilimaanam mi aw xayri wala mu dul moom. man ngaa nekk ci masabu Maalik nga génn si dem ci masabu Saafi jëfee ko benn masala te dara du ci nekk. lu tax li qawlihi ngi waxim ji moom yàlla taala kowe na wa man yushaqiqi ku ŋaayoo wala ku dëddu mooy ku xuute a rasulu yonent bi man baadama tabayyana ci gannaaw bu mu biree la foo ñeel ko alhudaa njub, wa yattabi tam topp xayru sabilil muminina lu dul yoonu julit ñi, kooku de nu walli danañ ko méngale maata wala la méngoo
wa nuslihu ñu lakk ko jahannama wa saat bon na masir bi delluwaay bu dee jahannama koo xam ne danga bàyyi li fi yonent bi indi noonu ko wuuteeg moom dem topp yoon benn ay yoon yu dul yooni jullit ñi mu ne ñooñu de yàlla dana leen méngale lañ méng te boobu léegi safara la ñuy dem bon na fi balluwaay ba bon loolu si dañuy déggee mu ne sabilul muminina mooy wa jamiul masaahib mujtahidi hasil umma mboolem ngir yi way farlu ñu xeet bii te mooy lislaam hum ñoom sabilul muminina loolu mooy yoonu jullit ñi borom ngir yi seen ngir yi yëpp buñ ko boolee loolu mooy sabilul muminina ndax ñoom ñëpp ñu ngi takkoo si yonent bi laa masabun waahid du caagane benn ngir minhum ci ñoom du benn ngir rek mooy sabil moom ngir yëpp ñooy daje door a nekk sabilul muminin moo tax bon ku nekk ci benn ngir rek yaa ngi ci ngërëm yaa ngi ci yoonu jullit ñi foofu na dégg nga li wax nag koo xam ne nag da nga fay bàyyi yoonu jullit dem si leneen yàlla da lay méngale loola bon koo xam ne jullit la nga ba fi charia dem ci leneen beneen xatte bu du charia yàlla da lay méngale loola te bu ëllëgee lam la ciy fayee mooy safara lakk yàlla ñu si yàlla musal moo tax jullit ñi war nañu delluwaat gannaaw borom xam koy jàngalewaat jullit ñi gën a góorgóorlaat ba ban a dellu di jëfee li nga xam ne mooy charia bi wa ma asala dañuy muslu ak muslu an yàqoola muy wax waaye duñ kenn minal muminin si jullit ñi aw an yaxtaqida wala muy fas masa bu imaamihi ngërëm xilimaanam wax doo moom rek woo moom sabilul muminin mooy yooyu jullit ñi mooy ñu ngi muslu danañ muslu ak muslu kenn ci jullit ñi di gëm di wax wala muy gëm ne ngërëm xilimaanam rek mooy yoonu jullit ñi loolu ñu ngi koy muslu ndax loolu déli la bàkkaar la wama si waaw lu dul moom fa laysa min sabilihim bokku seen yoon wi ba sa ngërëm xilimaan rek nga ne moom mooy yoon lu dul moom nekkul ci yoonu jullit ñi mu ne loolu ñu ngi koy muslu ndax loolu musiba la mu ne wa saahibu hasal ixtaar borom pas-pas bii jaahilun ku réer la aw kaafirun wala muy ku weddi ki nga xam ne dafa gëm ne ngërëm ma xilimaan rek mooy yoonu jullit ñi li si des du yoon mu ne ko ñaar rek koy seq benn muy ku réer wala su fekkee ne xam na muy ku weddi li anna jamia masaabil aimatil mujtahidina ndax mbooleem ngëri ilimaan yi nga xam ne ñooy fadlu radiallahu taala anhum yàlla na leen yàlla gërëm turuxun ay yoon la muusilatun yi xàggale ilallahi taala jëm ci yàlla mbooleem ulumaan yi fadlu woon seen yoon yi boo ci toll dana la yóbbu ci yàlla bon nag waa jooju wax loolu fa junuunu ak ndofam min ala tabaqaatil junuun yi nekk na ci gën jaa koy diili ndof ki nga xam ne dafa wax ne menn mësab rek mooy ngóor jullit ñi beneen du dara ku si nekkoo ci dara mu ne loolu mooy gën jaa koy ndof xaala wax ne ibnu jisi fi xutbati kitaab yi sa xutbaab téere ba nga xam ne mooy alqawaidul ahkaamu shar'i wa masaa'il furu'i fiqh yi boobu mooy téere boobu ibnu jisi moo ko taalif dafa ne amma baadu gannaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi fa haza lii kitaabun ak téere la fi qawaninil ahkaami ci régali ay xatte al shar'iyati yuy ko jóg sharia yuy ko jóg yoon wa masailul furu' ak masala ay banqaas al fiqh yuy ko jóg fiqh téere bi li ma siy biral mooy régali xatte yi sharia ak ay problème ay masala yoo xam ne banqaas si fiqh lañ nga xam ne fiqh yi ñoo si wute waaye nag maa ngi ko def ala masabi imaamil madinati ngërëm xilimaani dëkk madinatu munawwar malik ibnu anas malik mii doomi anas mu dem di dem ba mu wax ilaa an qaala ba mu wax ne su ma sit naa topp dolli nañ nag ilaa saalika tan bii ci góogul xeete maanaam li ma wax noonu dolli naa ci ala kasirin ci lu bëri min al ittifaaqi ci dëppoo wala ixtilaafaat ak ay wuute yi allasi yi nga xam ne baynal imaami nekk na diggante ilimaan malik al mustama bi ñu tudd mooy ilimaan malik wa baynal imam ak diggante ilimaan yi abi abdullahi bàyyi abdullahi muhammad ibnu idris muhammad doomi idris as shafii kii ko jóg shafii yokku naa ci tan bi boobu lu bëri loo xam ne ay dëppoo la ak yoo xam ne dëppoo nañ ak yu ñu wuute yi nga xam ne nekk na si diggante malik ak shafii waaye du femun foofu rek de wal imaamu ak imam abi hanifa
Abu Hanifa bàyyi ci ñu tuddee Abu Hanifa Nu'man ibnu Sabit moo doon Nu'man ibnu Sabit loolu mooy tudd Hanifa ak xuutee Malik ak Hanifa tamit def naa ko ci wa imaamu abi Abdullahi ak ci hilimaan ji di bàyyi Abdullahi Ahmad ibnu Hanbal moom itam ay xuuteem ak i dëppoom moog Malik def naa ko ci lu tax ma def loolu li tukmila ngir mottaleef bi saaliki jol alfaidatu njariñ li ngir njariñ li nga xam ne moo nekk ci téere bi gën a mën a mat moo tax xawaayidu ahkaamu shari boo fa demee da nga gis day wax li Maalik wax ba pare wax li Shaafi wax li keneen wax wa yaxsumu muy màgg al intifaa jariñu su ko defee njariñ li gën a mat jariñoo ko gën a màgg xultu ma ne Cheikh Umar Fuuti ma ne wala yesiwu du wér nag li ibnu Jisi ci ibnu Jisi xawlu waxam ji innama sukkira ndax naka lam tudd fi kitaabi téeram bi masaayibu haawule a'immatu la mooy ngéem ñii nga xam ne mooy njiit yi maanaam du wér li tug mela ngir li mottali bi saaliki alfaidatu wa yaxsul màgg an nafa njariñ li illaa isa kaana lu mooy bu nekkee na lil waaqifi aji taxaw ji ala kalaamihim ci seen wax ji an yaamala mu jëfee bii ci moom wa yaqtadi tamu yore biihim ci ñoom mu ne waxi ibnu Jisi du mën a wér ne li nekk si téere bi daf koo def pour mu matale njariñ ak njariñu si su fekkee ne ki ko gis wax jooju du ko jëfee te du leen roy lim soxla mooy pour boo jàngee téere boo gisee lu Saafi wax sa nga jëfee ko loolu tax waaye fekkee ne boo ko jëfee te doo ko jëfee bon waxam ji du wér bon njariñ li pour lan nit ki mën naa dem mu gis ci li Saafi wax loo xam ne moo gën a dëkk ak xaalam ndax jamono dafay dox situation yi di changé wayu ayidu muy dëgëral maaqul naa li ñu waxoon àndoon na ko moom xaala wax na ak ba kalaami yi ci mujj ak waxam ji moom ibnu Jisi ba wax dem na ba ci mujj wax ji mu wax lii fa inna haulaai a'immati arbaa naka ñeenti ngir hilimaan yi ñoom xudwatul muslimina ñooy roy waaye jullit ñi fi aqtaari ardi ci goxi suuf si yëpp wa ulul atbaay ñooy borom topp ñi leen topp wala aswaay ak kuréel yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo xëpp ñi leen topp te ñoo xëpp ay kuréel yoo xam ne ci ñoom la aju ci jullit ñi mu ne waqaala wax na rubama nabaxtu ibnu Jisi mooy wax de ñii ñooy ñeent yi nga xam ne ñoo xëpp ñu leen topp waaye nag mu ne xamaan na ma xee ma bàyyiloo xel ala masabi xayrihim ci ngërëm keneen ñu dul ñoom su may wax tamit danaa bàyyiloo xel ñeneen ngir ndax am na ñeneen i ngir yu fi imaam yu fi nekk min aimatil muslimina te njiitu jullit ñi ka Sufyaanu Sawri ni ki Sufyaanu Sawri ci mujtahidun yi la bokk wa Xasanul Basri ak Xasanul Basri moom itam ci mujtahidun yi la bokk wa Abdullahi ibnu Mubarak ak Abdullahi ibnu Mubarak wa Isaaq ibnu Rahawi ak Isaaq ibnu Rahawi wa abi sawr ak abi sawr wa Naxa'i wa Daawud ibnu Ali ak Daawud ibnu Ali imaamu Sahiri moom la ñuy wax Daawud Sahiri yii ñii ñëpp ay ngir lañ yor xanaa ñeenti ngir yi la ñoo gën a siiw waaye yii ñëpp ay ngir lañ moo tax ñu ne ngir yi ëpp na ñeenti ngir ndax boo ko xontee fii da nga fi gis lu mat fukk ndax ñeente nga ne nga boole ci Sufyaan Sawri muy juróom Xasanul Basri juróom benn Abdullah ibnu Mubarak juróom ñaar Isaaq ibnu Rahawi juróom ñett Abu Sawri juróom ñeent Naxa'i fukk Daawud Sahiri fukk ak benn ñoo xam ne ay mujtahidun la yoo xam ne am nañu ngir te ay dégg-dégg lañu am ci diine ji te ñii ñëpp mu ne dama see bàyyi xel pour lan pour jullit bi bu demee ba gis loolu mu gën koo gisee mu ne waxat ak sar naa bëril nañ nag min naqli mazhabihi ci toxal ngërëm maanaam Daawud Sahiri wa Laysa ak Laysa ibnu Saad moom itam ci mujtahidun yi la wa Saïd ibnu Musayyab ak Saïd ibnu Musayyab wala Awsaa'i ñii ñëpp ay mujtahidun lañ wa xayrum ak ñeneen ñu dul ñoom radiyallahu na gërëm allahu yàlla anu ñu ajmeena fa inna kullu waahid naka képp kenn min haulaay ci ñii mujtahidun aji fadu la fi diinillaahi ci diine yàlla ji wa masaahibum seen ngër yi te mooy seen yoon yi turuqun ay yoon la muusilatun yu yàggale ilallaahi taala ñii ma tudd ñii ñëpp ay mujtahidun lañ te seen yoon yi seen ngër yi ay yoon la yu yàggale ci yàlla ku ci waaye bu fi waay nekk jëfee ko rek mën na laa yóbbu ci yàlla
ndax ñoom ñëpp seen delluwaay mooy alquran ak sunna mu ne intaha jeex na kàllaami ibnu Jisi waxi ibnu Jisi rahimahullah ibnu Jisi loolu la wax ne na ñii ñëpp ay mujtahidun lañ koo ci roy rek wala nga jëfee ay waxam wax jëf ji dafay wér mu ne fa saddit dëgëral yaddaka sa loxo xaale ci moom mooy jàpp ci bu dëgër loolu waxin la fa saddit yaddaka xaale yi mooy jàpp ci bu dëgër fa innahu nag moom nafiisun njariñ lu seer la pour nga xam ne njëriñ yëpp buñ leen dajalee mooy sabilul muminin loolu bu aussi jëfee da ngay jëriñu waqaala wax na Abu Omar fi tamhid yi borom xam ko mi ñu wax Abu Omar ci téere tamhid allah tara ndax gisoo ana sahabata naka sahaba yi ixtalafu xuute woon nañ waxum te ñoom al uswatu ñooy roy waay mu ne ko xuute ci dégg warte indi ay fii différence ndax sahaba yi xuute woon nañ ci dégg te ñooy roy waay walam yaab te ayibalut ahadun kenn minut ñoom ala saahibi ci àndandoo moromam sahaba yi yëpp xuute woon nañ waaye kenn ayibalut sa morom ci xuute ga ñu xuuteeg ñoom wala wajjada déet muy fekk xale ci moom fi nafsi si boppam amul lenn lu muy fekk ci boppam mooy amul benn ñagg-ñagg bu nekk ci xolam ku nekk danga bàyyi sa morom te nu mu déggee mu koy jëfee yow nga jëfee na nga déggee gannaaw si amul nas boo xam ne moo ci ne wàcc wa naka toxal na bi sanadi yi ci wéeruwaayam bi ila sawri jëmee si sawri maanaam moo Abu Omar jël naqlu si wéeruwaay boo xam ne da ko yóbbu ba ci imaamu sawri mooy Sufyaanu sawri mu ne isaara ay tandem gis nga arrajula waay yaamalu muy jëf alxamala jëf allasi ji nga xam ne ixtalafa xuute nañ fii ci moom wa anta te yow taraa da ngay gis xayruhu keneen ku dul moom muy def leneen mu la fala tanhi bu ko tere gis nga koo xam ne ma ngay jëf beneen jëf te mu fekk si beneen fa joo xam ne dañ fee wuute maanaam ixtilaaf dañ fee wuute kii jëflee kee di jëflee mu ne bu ko tere ba ko ndax am na fu mu sukkandiku bon masala bu fekkee ne xilaaf la ñaar buñ si defee ku nekk jëfee benn banqaas ñoom ñëpp seeni jëf dafay wér ndax ñoom ñëpp am nañu delluwaay waqan amara digal na al mahdi yu xalifa mahdi malikan malik an yajma muy dajale masabuhu ngërëm mi fi kitaabin ci benn téere mu ne ko sa ngër mi def ko ci benn téere li yaxmala ngir mu teg annaasu nit ñi ale ci moom mooy mu digal nit ñi ñu jëfee ko wa qaalahu malik wax comme niñ ko jànge woon sa bés ba ashaabu rasulillahi sahabaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tafarraqu tañoo tasaare ko nañ si gox yi wa axasa mu jël ahlu kulli naahiyatin ñooñ bépp gox aman wasala te ña xàgg na ilayhim ci ñoom gox bu nekk ña fa àgg ci saxaaba ñoom lañ jëlee ci yonent bi wa dax bàyyil annaasu nit ñi umaahum ak la nga ñoo xam ne ñoo xale yi nekk nañ si inta jeex na waxi waaye bon darsu tay bi bon liñ si déggee mooy mazhab yëpp seen mujtahidun yëpp suñu leen dajalee ñoom ñooy sabilul muminin mazhab bu ci waaye nekk jëfee ko jëf ko dafay wér nit mën naa nekk si mazhab bi tamit bàyyi ko jëfee beneen masala si beneen mazhab te du ko wàññi dara te kenn du ko génnee ci mazhab bale waaye benn mazhab la ku ne moom rek moo wér yi si des yow amoo xam-xam wala yëfar nga te ndof gën kenn gënu laa dof waaw kon nag yàlla may dégg ak topp yàlla xiir ñu ci jëf lu baax yàlla def jàmm ci dëkk bi def ko ci réew mi def ko ci àddina bi yàlla xettali lislaam jullit ñi ñu delluwaat ci lislaam bu wér dellu si charia bi nga xam ne mooy taxee àddina ak àllaaxira allahumma salli ala sayyidina aballahu an asuu ila ghayri sayyidina imamihuma